sama gars caatu yoo fa ngi nii moom laa bëgg a jox Doudou Sané. borom 9 points yi. non pare naa comme da nga daw ba ma jël ko rek. gars yi jox nañ ko Doudou Sané jox nañ ko Doudou. comme da nga daw ko ba ma jël rek. mu rempli contrat bi. waaw incha allah. Yoff la yoon léwu yi la rek su amul léwu bi am léwu bee. noonu la demee nag bu jeexee rek jeex na champion mag bi ah jàmm ci yow rek ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi c'est le sport qui gagne barke alxuraanu kay ñun ñoo mën a far suñu biir ñun bëri kenn mën a ñoo jaxase du ménager du promoteur bu sax gars yi sonn jàmm ci gars yi jàmm ci Sénégal waaye Yoff maa ngi leen di bëggee caatu Yoff a ngi nii caatu Yaraax a ngi nii jàmm ci askan bi lu wër jàmm baar ak sama copain moom li ma saaga ci TikTok bi waaw dafa maa dagg la ma sonn waaw lu leer waaw sama yaay nee na ma kii la saaga naa la ko sonn de sama gars caatu Yoff a ngi nii moom laa bëgg a jox Doudou Sané. borom 9 points yi. non pare naa comme da nga daw ba ma jël ko rek. gars yi jox nañ ko Doudou Sané jox nañ ko Doudou. comme da nga daw ko ba ma jël rek. mu rempli contrat bi. waaw incha allah. Yoff la yoon léwu yi la rek su amul léwu bi am léwu bee. noonu la demee nag bu jeexee rek jeex na champion mag bi ah jàmm ci yow rek ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi c'est le sport qui gagne barke alxuraanu kay ñun ñoo mën a far suñu biir ñun bëri kenn mën a ñoo jaxase du ménager du promoteur bu sax gars yi sonn jàmm ci gars yi jàmm ci Sénégal waaye Yoff maa ngi leen di bëggee caatu Yoff a ngi nii caatu Yaraax a ngi nii jàmm ci askan bi lu wër jàmm baar ak sama copain moom li ma saaga ci TikTok bi waaw dafa maa dagg la ma sonn waaw lu leer waaw sama yaay nee na ma kii la saaga naa la ko sonn de gars yi ñaari caat yaa ngi nii waaw dafa leer de caatu Yoff a ngi nii waaw ay champion borom 9 points yi. waaw borom 9 points yaa ngi noonu saa moo ñu dàq ndaw de. gars yi ñu bëgg ma bal lamb ji banaa lamb ji saa moo ñu dàq ndaw de. Isel Bolt a ngi nii de saa yi moo ma dàqoon non yaay 9 points yaay dàq ndaw yaay jiiru ji ñëpp.